dañuy jaajëfalaat gaa yi di leen bégge ne leen lii moom ñun suñu xaal moo ni mel xaa ko saayit ku ko dégg ku ne xam ne ñun bedd seen lañ ñuy intitulé donc mooy loolu te li nga wax léegi laay tontu rek ne loo doonul taalibam sëñ bi mënoo doon sëriñam mu ko waay ñun lii ñuy dund tey dañ ko tarbiya démb mu taroon torop nag mais xam nga nit maanaam détermination dafa baax si doomu aadama ngëm-ngëm boobu voilà dafay am lenn looy gëmal sa bopp ne lii man damay déterminé wu ci fànn bii nii te lii dama koy maîtriser dañ ko jàng ba comprendre ni scène dañ ko war a occupé ni prestation dafa war a carré ni life dafa war a am nga dafa war a am norme léegi norme yooyu noonu bu ci nekk bu ne dañu jël temps jàng ko ba maîtriser ko négligeawul dara à notre manière nag quoi dugguñu si benn école jàngi wala nangam mais jël nañ suñu temps di def ay recherches di gëstu di daw gauche ak droite mu jaral ñu sacrifié lekk sax parfois dañuy woor obligé pour jaayante liggéey loolu voilà benn mbir mu dugg si ñun loolu moo dem ba jur lii tey quoi boo demee bay gis xat ko saayit muy presté du jàll inaperçu fu mu tëll fu nekk nit ñi dinañ prêté attention si moom ça veut dire que ne xam nga liggéey bu yàgg la woon moo fay tey na am sain trop leer mais magub yow lay wax ci loolu ipson ex wax na la ma waaw comme affaire yi ñu la koy wax sañu depuis démb dañ ko trayma ni nga yes te xam nga tamit ñun tam bu ñëwee suñu taxon tamit saa su ne dañuy am benn day am luy nekk suñu xol quoi waaw fii moom xam nga bu ñu fi ñëwee dañuy sentir xam nga waaw everybody nice happy ñun moom moo tax xam nga bu ñu sañoon da ngay def teg ay but ñu rab ko ba heure bu émission bi ma bañ waaye waaw bañ waaw Diallo Bagas waaw mais gars yi wax nañ lépp boo xoolee gars yi wax nañ lépp parce que tamit expérience bi daf si compté tamit waa ndox kay foog mu ñëw at googu boo ko invité foog nga wut ndox lu leer laa lay expliqué foog nga wut ndox waaw comme ni ko gars yi waxee rek expérience bi daf si compté trop quoi parce que tamit boo xoolee du tey la gars yi commencé bi gars yi commencé yàgg na quoi def na ay 20 ans 21 ans xamul 22 ans donc loolu xale judd na bi ba mu si mag mag si xam si hip hop def ko donc loolu la quoi donc loolu daf si compté tamit loolu la rek du leneen tamit expérience bi tamit xam nga chaque fois ñu moom la ñuy jiite suñu ñuy def quoi right oncle waaw man wër naa émission bi jeex na de xaw na waaw man de fi yewoon sax content na déjà très sincèrement lu ñu am ci vu ci net bi en ce moment waaw c'est une première nag ñu ngi ko waxante te li ñu fi def comme vengring ànd rek c'est une première aussi donc man instant sama sañoon ñibbi quoi wër na waaw yow doojal ma lii man déggoolu ma wax man fi dana jël sa dose quoi fii la ñuy toog fii la ñuy toog peeg la ñu war a peeg am la ñu war a am dañu bougé léegi nice nañ avancé dawal ma ci chapeau yow donc déjà ci comme ni nga xam dañu invité woon gars yi pour waxtaan ci seen bon dañ waxtaan un peu seen carrière mais par rapport ak sound bu mujj génn ak mooy lu ñu tëral par rapport ak vacances yi parce que boo xoolee am nañ benn enchaînement benn programme bu ñu teg bu nga xam ne c'est carré quoi carrément donc genre plan B waaw war nañ ci mën a waxtaan yaatal lu bëri mais itam comme ni nga waxee tamit cypher dina amaal itam donc dinañ yaatal lu bëri macha allah donc ma bàyyi gars yi ñu waxtaan si dama xamul nag ngay def ndax ñu dawal sound bi ñu yaatal wala nakal ah non benn brèche rek ngay def ak gars yi mais di wax gars yi tam ils peuvent participer si 991 35 35 wala ci 77 938 37 00 pour ñu xam ne par rapport ak prestation yi ñu dégg fii parce que là life bu wow kong sérieusement du playback quoi hein du playback non peut être ñenn ñi foog ni playback la mais très sincèrement waaw non man nijaay boo bëggee dégg ma dama namoon concert dama namoon dem concert non man pare naa jeex na mais tey moom gaayen tey moom mooy loolu de waa léegi ñu xoolee affaire bi ñëwaat muy bagage bi da doob ting bi nga xamante ni génn na liñ ciy gis dafa bari oncle war nañ ci yaatal sound boobu liñ ciy gis dafa bari te bu ko gars yi dégloo rek xam leen bëgg bàyyi ma déglu am na benn grand bu ko déglu très sincèrement mënu ma noo gars yi dañu plané mais déglu lyrics yi quoi au fait mais li ñu woote la est ce que yow dégg est ce yow dégg li ñu woote esprit bi ci nekk du esprit bu ñu mën a wax parce que da gis ni trap la mais ci kaw trap bi ñoom ils ont leur manière en 3 minutes grand bi ne mais attends mais kii sound bi c' est au fait gars yi dañ ko wéy mais pas pour ñoom waa dafa am ñu ko wéyal ñu bëri nag loolu lañ ñu comprendre nañ ci yaatal moo tax mu intéressant xa xat koo ñëw tey fii nii war a yaatal ci loolu noonu quoi ñu ko dégluwaat ñu wax yama waay man sama ya kii bi day pala day kiri jota de mu ngi demee noonu ñu déglu cums ay wa cums ñëwal yaram bi yaram bi yëpp na non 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 non
That's for real, my nigga. What's up? Hip hop is right here, cause I'm the rap. Feel my capital of hip hop, man. Yeah. What? Yeah, that's for mais, real. Mais entre temps, bala li kam di positionné. Lutax en fait concept bobu. Lutax. Wow, son bu fekke da ngay yatal bismillah. After man jogo. Okay, concept sound bi. Moy ko lu gaay bi waxtane la ko. Yeah. Lu gaay bi waxtane la. Té fam tam bena jangat bi nga xamanteni war na gam ci bëpp kul artiste. Yeah, yeah. Téwul nak après nga soir yo sa isidara bi nga xamanteni mom ngay def. Mom ngay def. Mais nga formé wu ci lepp. Mais téwul nga tan sa branche quoi. Yeah. Bo deugulé depuis sun premier album. Premier sa bu tiji amna bena jangat jangale bu ñu xam jangal nañ ko gaay bena paral bu tiji. Mais après affaire day dem day bëri ay rumeur parce que boy gaay dafa da la nek classé sen soundtrack bi. Dé lañ ci woy maam dé lañ ci joxé ay message. Contenu ko. Ken téréw ko parce que musique la ken mënu ko téré ken té yag na fi. Mais façon buñ koy défé ak ñun fi sun temps dañu am dañu tam dañu am sur réalité bop. Yeah. Maam gal sen même bu dé dang koy roy ci kané mais bu lé roy à 100%. Gaay na ci gaay di tek ay message. Mais dañ ñom bo la waxé lo da ngay ñu na no yeen mi def ay istidrap ha ko bi classique bi. Maam da ngay ko télé. Oh. Wa mo tax ngeen diingat gray mo tax ngeen diingat boy ma am li xam nga da ngeen guessu quoi ay katé ngeen nek parce que bo xolé so lo mo andi ciotay bi parce que ay boy ñu di ci lool lool nekku suñu issue de rap mais dañu bëggon gaay ma am ñu nañu formé wu ci lebe paré tan def ha ko shit duñu mësa tégg suñu tank that's for real yeah for real les son wax lay appuyer rek gis nga life bi nit day am option manam dogu ci ben mbir ñun dañu tan tuddé suñu bop ha ko side biñu commencé suñu job nit ñi xam nañ ñu ci ben style mais ci ben style bobu nonu ñu nek ñun bëgguñu manam dañu bëgg di doxé ñaari tank ci fann bëpp nak dañu bëgg di fuñ dem fu ne taxaw quoi surtout nak musique bi nga xamantene tay ñun mom lañuy def musique bi ñun bëgguñu nit woluñu ci lo xamantene ñun daf ñuy teu waaw du wey déjà musique du hétu poser bo xalat nak ci rap swing gospel jogi jog roof nek style yoy nonu yëpp bëgg dañ ko maîtriser tiéna ko tok mais li lañuy boné mais tollu nañ ben zaman bo xamantene manam gënë nañ suñu première facette bi moy que ni hardcore side dafa tollone ci représenter waxuma la fait hardcore side sax mu gënë su hardcore side ci jëmbu mom mais Casamance mo soxla won lu leen représenter fa côté rap pur et dur ñun ñu opté wu jël volontaire wu né ñun dañuy génné album bo xamantene diñ de son nom pur rap lay nek té bi mu génné Sénégal bi yépp reconnaître nañ ko rap pur djégué na Casamance ñeu imposé wu Sénégal bi té nit ñi reconnaître nañ ko respecté nañ ko donc légui li ci dess moy ku ci nek amna lén luy nelaw ci yow lo xamantene woor na la bu woor ni tay comme look like boy ngay dégg ñi def trap music di def afrobeat di def whatever sound ñu ngi koy def deug la ñi ngi cartoné ñi ngi jaay ñi ngi nangam nice yalla na leen yalla yokku ñun duñu siss dara quoi mais dañu bëgg comprendre lo gaay comme quoi que ni rek ñun su fekkante ne won optique bobu non lañu jëlone ne ñun tay dañuy prôner ci li amul kenn señ bi je pèse bien mes mots amul kenn ko xamantene tay yeen ngoy dégg Sénégal muy def mbir lu jombu lo xamantene ñun jombu na ñu ci def ko mais dañu comme liko son di wax polémique yi dafa bëri xam nga waxuma la ci hardcore side rek mais ci képp kuy old school di def rap malone amna lolu su nekkon en ligne mu na woté mu témoigner limay wax ni amna ben jour bo xamantene daf ma wo téléphone nek ci discussion bu metti ak ay boy mu wo ma téléphone ne ma ciubs man ngir yalla rek dama bëgg nga defal mo audio sa WhatsApp 4 bar jabu trap parce que boy yi ma ngi tok ñu ñu ko ñu ma nan yeen old school yi da ngeen di sonal nit ñi nan ay rap bi dafa wara authentique dafa wara authentique da ngeen amul technique boy technique bi ñu am amé ciums tamit man je trouve que ni gaay tamit dañuy wax deug parce que oncle da ngay gis ni amna tamit ay haako ni gay nga xamanteni yag nañ ci wol bi dem ba rap lañ mësa def ay yeus mais bi track bi ñu dañ ci ñam comme ay keri jam si nga xamanteni ay merkat lañ ñoñu duñ wax len lu engagement mais tek nañ full album trap kon gaay yoy lañu gis ni pour ko wax pa xat ko tamit ñamal ñu fenn woné ni man nako is time tamit boy tok xam nga ñu fi lolol ce que gaay dañu comprendre nga trap boko déggé américain yi trap moy piège bo xol trap piège piège tout quoi moy musique bo mo tout piège tout quoi ci piège bo waxu ñu kenn bu trap quoi mais solo nokay défé quoi les gaay dañu yaakaar nak gaay yi def hardcore shit mu ñu def lool gaay mu ñu ko def bu baax mais côté dañu opté wul pour def lool c'est musique la quoi donc té défana comme niko tuum su waye bo dé ba ngay da ngay rap rek donc défana té war nga mëna taw ci sens yépp dé lo xamanté yow war nga ko mëna play peut-être même ne ko ce soir war nga ko mëna def quoi donc
lolu gatt xel la sax bo towé nga né gaay mënu def li musique bo mo gëna yomb def fouf est xam nga lolu si si musique trap bi ni mo gëna mais bo xolé ci mënu bi sax ous doguma la sax mo gëna yomb parce que ay sanni da ngay wax ben sanni ben mu teub ñëwaat donc lolu jess gaay dañu gis ni war ngeen ko mëna def tamit mais daguma la sax ous tumsu war na ko ci gëna couple ba kenn tuddu feeling rap te doñu lim sari wax ji ñu par nañ ci depuis ci dem waaw et puis affaire yi mo taxit wax son gay fa ñew ci lyrics yi na ñew ci lyrics yi non deug la mais sauf damay delu ci wat ci li son wax fop parfois ñuy top lyrics yi xam nga right waaw xam nga tay ñun ñu ngi lay expliquer ñun suñu parcours maay ñew naan la les gi di doon kepri non tal nañu maay ni nek off on mic bi lañ beef tactical meuf neuf ci goré lañu tey ba kep bi jeuf fop fo de jalous bon for the headers bari dugu dugu luñu bëgg deug duress wérante xuxan té lékati cassé naxuti naxuti jappi di kan ci gëw bi ligéy doomu kaza bi di fat ci gëw bi di wéy freedom freedom bi suñu namati ndam dem ba jaral ñu faratal wo jamonoy palajëm xam palajëm dal palajëm dal palajëm waaw jamonoy palajëm lañu gëm li ci ñun yëkëti jom dem ci fula tal job tal job tal job romb nañu li nga fokk wessu nañu li nga fokk ku ci nekk sa jangoro let dem to mobilisation nak bu deugal mobilisation bu deugal na xeter ak xol lañu kaza na yenu len ko manam kaza ñoo mobiliser wu jox ñu seen xol ak seen xeter nañu yenu len ko yeen representation bi represent for life kaza ku yar sa kuy nak mu maggu fuy di bak kuy xor ñu wan la ni yaru len ko ñun duñu mësa sëgg suñu mission waref lañ ko def doñu na yaru len ko bëgg na mëna fight dara duñu mësa tit look like yere len ko so say xam nañ limay wax yere len ko manam lyrics yi buñ koy top rek gaay nañ xam ni ñi dañu paré demb tay sogo ñew yaman waaw té nak boy bu yaakar ni gaay ay pa lañ né ñewal ñu def sa way gaay mag lañ way ogul wax la jëm mais xol dañuy dem xol yi bagage parce que bagage bi waxna bopam parce que amna